mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. diir bi muy def ci àdduna mooy mu fexe ba jaar ci yoon wi ko borom bi tabaaraka wa taala jaarloo te mooy topp ko ci anam gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. bis yi muy def ci àddunaam itam nekk ay bis yoo xam ne yu néew a néew la yoo xam ne diggante bu gàtt mu bàyyi koo fi delluwaat ca boromam tabaaraka wa taala ba loolu taxoon na suñu borom tabaaraka wa taala di ko fàttali suñu borom tabaaraka wa taala di ko fàttali wax ne wattaxoo yawman turjacuuna fiihi ila llaahi summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun mu ne yéen doomu aadama yi na ngeen di ragal seen borom tabaaraka wa taala tey bàyyi xel bis bi nga xam ne da ngeen cee dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala muy bis boo xam ne bu ko doomu aadama bi di bàyyi xel dana xam ne bis la boo xam ne bis la bu raglu jëlale naa maanaam teqaliko ak gi ngay teqaliko ak ñi nga xam ne ñoom nga miinoon fii ci ko suuf loolu rek métti la woo xam ne wu jéggi dayo la waaye itam am yeneen yu nekk ci kanam yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ko ci am njàngaleem muy ay mbir yu wér yoo xam ne doomu aadama bi dana dajeeg moom ci kanamam ginnaaw bu fi bàyyi koo loolu itam muy lu mat a bàyyi xel loo xam ne jamono bu ko nit ki di bàyyi xel dana tax muy gën a def yitte ak di gën a farlu ci lépp loo xam ne mën na koo dimbale ci digganteem ak borom tabaaraka wa taala ba tey ci fàttalik borom bi tabaaraka wa taala muy wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gad wattaqullaha inna allaha xabirun bima taamaluun mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen borom bi tabaaraka wa taala na ngeen ragal seen borom tabaaraka wa taala tey bàyyi xel bu baax li ngeen di jëf ngir ne bu ëllëgee loolu rek moom ngeen di fekk fa suñu borom tabaaraka wa taala tey rek ngeen xam ne lépp doo xam ne def ngeen ko suñu borom ku ci dañ kumpa la maanaam lépp la xam alam yaalam bi anna allaha yara loolu bu ko nit ki di bàyyi xel bokk na ci li ko mën a dimbale ba jamono bu nekk muy bàyyi xel diggante bi ak boromam ak di bàyyi xel lépp loo xam ne mën na koo jural coona ba ëllëg fa boromam tabaaraka wa taala mu nekk itam bis boo xam ne des koy tuddee yawmul aaxir suñu borom tabaaraka wa taala di ko lëkkale ak ngëm yàlla ngir am solo gi nga xam ne am na solo ci ab jullit mooy nit ki ngëm bis bu mujj ba ngëm gu wér a wér loolu bokk na ci li ko mën a dimbale ci ab dundam ngir mu mën a topp boromam tabaaraka wa taala ba tax suñu borom di ko lëkkale ak ngëm yàlla ci lu baree bari laysa al birru an tuwallu wujuhakum min qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birru man amana billahi wal yawmil axir jamono bu nekk suñu borom tabaaraka wa taala koy tudd di tudd suñu borom bu tuddee al imaanu billah da ciy teg gëm bis bu mujj ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci am njàngaleem mu di leen lëkkale ñoom ñaar yooyu muy al imaanu billah ak al imaanu bil yawmil axir ci hadiis yu bëree bëri bokk na ca man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yusi jaare ak man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut bokk na ci itam man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfa yooyu yëpp day xadis ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy lëkkale diggante ak ngëm yàlla ak gëm bis bu mujj ba bis bu mujj ba nag borom xam-xam yi séddale ko ci ñaari xaaj wax ne am na ñu wax ne bis bu mujj mooy bis bi nga xam ne moom la doomu aadama bi mujj dund ci ab dundam nga xam ne moom bis yi suñu borom tabaaraka wa taala rëddoon mu war koo dund ci àdduna bis ba ca mujj am na ñu wax ne loola lañu tuddee al yawmul axir am ñu wax ne bis bu mujj mooy waxtu boo xamee ne doomu aadama yépp suñu borom tabaaraka wa taala jëlee ne leen ci ko suuf ñu dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala kenn ku ne
tëdd ci biir ab xabroom diir bu yàgg lool ba jamono bu soobee suñu borom tabaraka wa taala mu dekkilaat leen ci anam yam ko nammee buñ dekkewaatee yeneen dund ga ñuy dundaat loolu lépp benn bis lañ ko jàppee am ñu ne loola mooy bis bu mujj waaye ala kulli xaalin ñaari bis yooyu bu mu ci mën a doon lu mat a bàyyi xel la ci dundub doomu aadama ndax lépp loo xam ne si mën na koo jural ëllëg yërmande borom bi tabaraka wa taala loola mi ngi ko mën a fàggoo ci dundam bii nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala dogal mu war ko dund ci kaw suuf tam nekk diir bu gàtt lool mel ni itam am na borom xam-xam bu ñuy wax Abdullah ibnu Isar mu wax ne doomu aadama suñu borom tabaraka wa taala daf koo defal ñaari kër genn kër gi mu defal ko ci kaw suuf geneen këram mu defal ko ci biir suuf waaye gaaw a fàtte doomu aadama ak ñàkk yittewoo la ko suñu borom tabaraka wa taala di dig bu ëllëgee ci ay xéewal ak ñàkk bàyyi xel la ko suñu borom tabaraka wa taala di tëkku bu ëllëgee ci bu gàttaloo ci li ko borom bi tabaraka wa taala sant loola tax na daanaka li ëpp ci ab dundam da koy jeexal ci këram gi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala defal ko ci ko suuf te mooy yittam yëpp guddeem ak bëccëgam ak ya xalaatam yu baree bari da koy joyal jéem koo jëmale ci këram gi nga xam ne moom la am ci ko suuf ni muy def ba mu mel na war a mel ak ni muy def ba mu sotti te loolu dara waralu ko lu dul fàtte bis ba nga xam ne si mooy bis bu mujj ci ab dundam mu war caa dellu ci borom bi tabaraka wa taala fàtte bis ba nga xam ne si fàtte kër ga nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala dogal mu am ko ci biir suuf te mooy kër gu ñu tuddee xabru muy kër goo xam ne kër gu mat a tiital la kër la itam gu mat a bàyyi xel goo xam ne jamono bu ko nit ki sanc xamut kañ lay doon ak ci gan anam lay doon ak nan la fay nekkee waaye loolu lépp bu bàyyee xel ne la ko fa mën a dimbale ci ma am fa yërmande borom bi tabaraka wa taala mooy jéem a taqwa ak ndigali borom bi tabaraka wa taala loola mën naa tax mu bàyyi xel digganteem ak boromam ba di sàmmonteeg li suñu borom tabaraka wa taala digal ak di moytu li mu koy tere kem kàttanam mel ni itam kër gi nga xam ne moom lañ am ci kaw suuf nga xam ne diir bu gàtt lañ fi am nga xam ne sax néewaa na doomu aadama tabax këram gi mu am ci kaw suuf ba mel na war a mel ba noppi mu continuer di fi dund lu man ñeent fukki at loolu bariwut muy am nit tabax këram ba mu sotti mel ni war a mel mu continuer dëkk fa ci lu mat ñeent fukki at loolu bariwut lu muy am ci doomu aadama yi waaye ak ñàkk bàyyam xel ëllëgam tax na daanaka kër ngóob nga xam ne si diir ba gàtt la fi am delluwaat ci borom tabaraka wa taala moom lay gën a yitte te yeneen kër gi nga am ci biir suuf diir ba mu fay am kenn xamul nu mu toll kenn xamut nu mu toll ndax bu ñu xoolee lu tàmbalee ca Seydina Adama alayhi salaam bu yàgg lool ak mboolem ñi fi jaar ñëpp kenn ku ci nekk ba mu fi bàyyi ko ma nga tëdd di xaar dekkalu ko suñu borom tabaraka wa taala te kenn ku ne ci ñun it boo xamee ne kenn ku ne ci ñun dana tëddaat foofu diir bu yàgg ngir xaar bis boobu loolu itam bokk na ci li mën a dimbal doomu aadama ba mu bàyyi xel digganteem ak boromam tabaraka wa taala mbokk yi am na itam ñaari guddi ak ñaari bis yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la doomu aadama yi war koo bàyyi xel jamono bu nekk di ko teg ci kanamam ngir mu mën di am lu mu dimbali ko ngir mën a topp boromam tabaraka wa taala ñaari bis yooyu ak ñaari guddi yooyu mooy guddi gi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala dogal muy guddi gi mu war a njëkk fanaan ci këram nga xam ne moom la ko suñu borom tabaraka wa taala bindal ci biir suuf mu war faa fanaan ci anam goo xam ne amul kenn koo xam ne mën na ko faa wéttale lu dul ay jëfam comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale muy itam lu mat a bàyyi xel Sëriñ Sàmbay daana wax ne guddi googu muy guddi gi njëkk nit di fanaan ci biir bàmmeelam nee na bu ko nit du bàyyi xel lu ko neex mën na ko def ndax loolu su ko tiitalut amatul lenn loo xam ne war na ko mën a tiitalu wala lenn loo xam ne war na ko mën a waar ci ko suuf geneen guddi gi mooy guddi gi nga xam ne ci la
tëdd ci biir bàmmeelam diir bu yàgg lool ba suñu borom tabaraka wa taala dekkal ko mu wóor ko ne suba la bis penc di taxaw suñu borom laaj ko mbooleem lu mu nekkee woon ci kaw suuf ak lépp loo xam ne jëfoon na ko fi suñu borom àtte ko loolu itam bu ko nit ki da bàyyi xel dana ko def dana nekk am ndimbal ci moom ba man di bàyyi xel digganteem ak borom tabaraka wa taala ak bis ba nga xam ne si ca la ko suñu borom tabaraka wa taala di àtte ba boole ko malaayika yi ñu war koo yóbbu ci këram gu mujj imma aljanna aw naar wal iyaasu billah su boobaa itam bis la boo xam ne doomu aadama dana ci tiit lool ak bis bi nga xam ne ca la ko suñu borom tabaraka wa taala di jox téereb jëfam te xamu ci gën wàll la koy jógee mu wóor ko ne bu ko jógee ci wetu ndeyjooram suñu borom tabaraka wa taala dana jàppandal ab lijjanteem ëllëg waaye bu ko jógee ci geneen wetu càmmooñam wal iyaasu billah suñu borom mën naa def ab àttem xaw a am ay jafe-jafe loolu itam nit ki war koo bàyyi xel bu baax a baax suñu borom di ko fàttali jamono bu nekk ngir bañ mu fàtte yooyu yi nekk ci kanamam di ay mbir yoo xam ne da ko war di bàyyi xel ngir bu ca àggee du am lenn loo xam ne moo ko cay bett te itam dañuy faral di wax ne lépp loo xam ne nit ki dégg na ko ñu nettali ko ci mbir yoo xam ne day am ëllëg ci ay coor ak i jafe-jafe lépp lu mu ci dégg rek la fa ne lu néew la ci lim dégg maanaam lim dégg lu mu ko tiital lañ ko ca waxut mu ëpp ndekam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne si moo gën ñëpp suñu borom tabaraka wa taala tànn ko jiite ko mu gën ñëpp suñu borom topp ko lenn mooy tiital bis boobu jàpp naa ne kon keneen matul di wax Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mi nga xam ne si mooy suñ yaakaar wax ne ilahi xini yowmal jawa ma axaafuhu wali jaala mururan aajilan sàmmakal baraq muy ñaan suñu borom tabaraka wa taala musul ko ci tiitaanga yi nga xam ne moo nekk ci bis boobu loolu nag léeg-léeg jamono day toll foo xam ne daanaka nit ñi dañ koy oyofal goo xam ne duñ ko teg ci benn sukkandikukaay bu wér amaana ñàkk xam lay doon wala amaana bakkan moo leen di nax wala seetaane ak yu mel noonu ba daanaka dañ ko war a bàyyi xel duñ ko bàyyi xel ngir jàpp ne am na fu ñu war a wéeru ngir mucc te wéeruwaay bi nga xam ne si moo mën a musal doomu aadama ci jamono boobu du lenn lu dul taxaw ak ndigali borom bi tabaraka wa taala ak moytu ay terem loolu rek mooy li nga xam ne moo mën a musal nit ki bu ëllëgee donte nag nit ku baax mën naa dimbali nit nam koy dimbalee nag tekkiwul ne nit ki day nekk ci addunaam di nekkee ca la ko neex boo ëllëgee mu xettale ko déedéet du demee noonu nituk yàlla yaara buy dimbali doomu aadama war ko xettali ci loo ko mënoon a gàllankoor ci digganteem ak ëllëg yaara ci gindeeku adduna la koy tàmbalee suñu borom day dogal barkeb nit ku baax ka mi liggéeyal suñu borom gindi ko ci barkeb nit ku baax kookee mu mën a teg tànkam ci yoonu jéem a ragal borom bi tabaraka wa taala ak yoonu jéem ko topp kem kàttanam loolu la nitu yàlla di dimbalee ci digganteem ak doomu aadama yi am na soxna su baax soo xam ne wax nañ ne bi mu génnee àdduna dafa am ci ña ko doon taxawu mooy ña ko doon jullee jëmm joo xam ne ku yéeme woon la lool ci mën a juyoo ak ndigali borom bi tabaraka wa taala waaye ba yàlla dogalee soxna si génne àdduna mu bokk ci ña ko doon jullee ca loola la ko suñu borom tabaraka wa taala jéggale kon loolu njéggal la koo xam ne maanaam njariñal ku baax kooku bàyyiwul ba ëllëg mu ram ko waaye da ko tàmbalee ci mu fexe ba mu tuub ci addunaam jéem a topp borom tabaraka wa taala te njéggal googee fi mu sababoo mooy wax ne bokkoon na ci ak doy waaram ak ku mën a juyoo ndigali borom tabaraka wa taala àggoon na ci daanaka waxtu wu ñu mosaa denc doomu aadama da koy dindi jëfandikoo ya nga xam ne mbalaan ya nga xam ne moom lañ koy suturaalee nee na def na ko ab diir waaye bi yàlla dogalee soxna soosu génn àdduna mu bokk ci ña ko doon jullee bi ñu dencee soxna sa ba noppi guddi jot mu dem ca barab ba bëgg a def comme nam daan def soxna si jox xoolanteeg mu ay kaddu ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala nee na loolu moo sabab ak tubam soxna si itam xamal ko ne li waral suñu borom tabaraka wa taala jéggal la dafa ko ne sax yow li ngay def nii jëf ju ñaaw ji ngay bëgg def nii te yow suñu borom jéggal na la loolu yóbboo loolu mu ne ko man ana lan laa war a def loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana ma ci jéggal
mu ne ko suñu borom xamal na ma ne bi nga ne ci yi ma doon taxawu ci yàlla la suñu borom tabaaraka wa taala jéggalee mu ne kon de tuub naa mbooleem yi ma doon def yëpp te fas yéenewu ma di ci delluwaat. kon ndimbal li nga xam ne si moom la nit ñu baax ñi dimbali ci kaw suuf wala leen ko dimbali ëllëg loola jeexee ji mi ngi tàmbali ci kaw suuf mooy ci saw bu liggéeyal li ñu leen liggéeyal mooy dañoo war a jural ak gindeek boo xam ne moom lañu war a am ci suñu diggante ak suñu borom tabaaraka wa taala di bis itam boo xam ne suñu borom wax ne ne ida samaun saqat wa asina li rabbiha wa huqqat wa ida lardu muddat wa alqat ma fiha wa taqallat wa asina li rabbiha wa huqqat ya ayuha al insanu innaka kaadihun ila rabbika kadaha fa mulaqih fa amma man uti kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man uti kitaabahu waraa dahrihi fa sawfa yad'u subura wa yusalla sa'ira innahu kaana fi ahlihi masrura moo wax ne waxtu woo xamee ne si borom tabaraka wa taala àtte na bis bu mujj bu war a taxaw te mooy bis ba ñuy daje ak borom bi tabaraka wa taala nee na su ko rebee bu ko regee suñu borom am na ñoo xam ne dana leen jottali seen téere jëf mu bàyyi ko ci seen wetu ndeyjoor te ñooñu ñooy ñi nga xam ne suñu borom nam mën na leen àtte boo xam ne àtte bu jàppandale doon am ñoo xam ne itam suñu borom tabaraka wa taala dafa leen jottali seen téere jëf mu bàyyi ko ci seen wetu càmmooñ wala yasubillah loolu nag lena warlu ko lu dul ne dañoo nekkoon ci siir biiri mbokk di def ay jëf yoo xam ne jëf yu wóotal ak ndigali borom bi tabaraka wa taala te daawuñu ko yëgal seen yaram nee na loolu moo leen yóbbooy loolu ba ëllëgee loolu muy lu mat a moytu itam Sëriñ Tuubaa wax ne wa kullu ma ajrahu saxsun min amal fa sa yara jasaahu yawmal wajal lépp loo xam ne si doomu aadama yi def na ko ci ay jëfam ci ko suuf boo ëllëgee fa borom bi tabaraka wa taala dana fa fekk ak fayam ba tax na loolu nit ki war cee bàyyi xel bu baax a baax la muy dajeeg bu ëllëgee war a moytu lool di xër ci këram gi nga xam ne moom la ko suñu borom tabaraka wa taala defal ci kaw suuf yoral ko wërsëgam wépp mu bañ koo topp bay sàggane këram gi nga xam ne si moom la am ci biir suuf te lépp loo xam ne si jëfalu ko fa boppam du ko fekk muy lu mat a bàyyi xel am benn waykat bu doon wax ne yaa ayyuhal baani nnaasi maniyatahu laa ta'mananna fa inna al mawta maktubu ala al xalaiqi turran wala ala al xalaiqi in sarru wa in karihu fal mawtu xatfun lada al amali mansuubu laa tabna yenn diyaaran lasta taskanuha wa rajia li nafsika fi ma yuxfaru lxuubu mu wax ne yow mi nga xam ne si yaay tabax sa kërug àdduna nee na bul naa ko ci ne jamono bu nekk ak bis bu nekk de war naa mën a agsi ndax dafa nekk lu suñu borom tabaaraka wa taala bind ci mboolem mbindeef yëpp amul ku ci suñu borom tabaaraka wa taala di seet lu dul ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama saxal wala ay mbir yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama saxal ci yu néew te mu nekk itam dogal boo xam ne kum neex suñu borom tabaaraka wa taala dana ko def ci moom kum neexooti suñu borom tabaaraka wa taala dana ko def ndax dafa nekk itam loo xam ne suñu borom da koo samp ci biir mébét yi maanaam de suñu borom daf koo def mu nekk ab samp boo xam ne kenn ku nekk ci sa biir yi bëgg-bëgg nga ko koy fekk nit ki fa mu koy fekk xamu ko waaye na ko wóor na ci biir ay bëgg-bëgg ak mébétam ca la ko dogal boobu di fekk ba tax ne lépp loo xam ne si dugg na ci loo xam ne si lu jëm ci mbiru àdduna la jamono bu ci dugg na bàyyi xel bu baax a baax jéem a sàmmunteeg mbooleem sart yi nga xam ne si moom la ci suñu borom tabaaraka wa taala santaane mbaa xam lu mel nii dëkkuwaay la wala lu ñuy jaay ak lu ñuy jënd wala yeneen mbir yu mën a bu ci dugg na jéem a sàmmunteeg na ko suñu borom tabaaraka wa taala diglee ndax xamul ndax ci biir loolee ca la ko suñu borom tabaaraka wa taala dogal defee ko ci wala déet ba tax na mu war koo bàyyi xel bu baax a baax mu ne itam na nga bañ a def yitti lool ba muy dox sa digganteeg sa borom tabaaraka wa taala ci jéem a tabax kër gi nga xam ne daanaka diir bi nga ci dëkk diir bu néew a néew lay doon te nga jéem a soxla wala lépp loo xam ne si mooy tax nga am njéggalu borom bi tabaaraka wa taala suñu borom itam di ñu digal loolu fu mu toll ci alxuraan muy di ñu ko digal wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa am waykat bu doon wax ne al tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri ida janna laylun hal taisu ila alfajri nee na da nga yóbbulu ci jaamu borom bi tabaraka wa taala ak di jëf lépp loo xam ne jàpp nga ne lu baax la sa kem kàttan ndax xamoo ndax guddi gi da nga ko mën a génn wala déet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa jàpp ci ñaari mbaggi Abdullah ibn Omar wax ko ne na nga mel ni ci àdduna koo xam ne dangaa nekk ab doxandéemu
boo xam ne diggante bu gàttee nga bàyyi ko fi ñibbiwaat fa nga jóge woon wala nga mel ni koo xam da ngaa nekk ci kaw yoon nga xam ne boo toogee noppalu it da ngaa war a jugaat ngir jàll wax na ko da nga mel noonu ci àdduna bañ fee am yenn yitt yoo xam ne mën naa dox sa digganteeg léeg-léeg suñu borom tabaaraka wa taala sant wax ne fakam min sigaarin yurja tuula umrihim waxad udxilat arwaahahum zulmatal xabri mu ne bëri waa na ndaw ñoo xam ne ñi nga am ci ñoom yaakaar ne war nañoo mën a yàgg ci àdduna diir bu yàgg lool te fekk suñu borom àtte na ne ñoom ndeke waruñu weesu ak ndaw ndax suñu borom dafa am ñoo xam ne daf leen a bind ñu war a dund bu yàgg boo xam ne dañuy dem ba nekk am ak waaye am ñoo xam ne da leen a bind ñu war a am diir boo xam ne diir bu gàttal ba duñu àgg ci seenu mage loolu it ndaw lu nekk bu ko bàyyi xel dana ko dimbali ko ci diggante ak boromam ba yu bëri bëri yoo xam ne dana tax mu mën koo moytu ndax xamul ba xam dana àgg ci ak mage wala déet wa kam min salimin maata min gayri illatin wa kam min saqimin aasa xiinan min addahri mu ne bëri waa nga gis koo xam ne day wér lool dara du ko jot ñu jékki-jékki wax ne génn na àdduna te daan benn illa boo xam ne mën nañ koo xam ci saahir bëri waa ne itam gis koo xam ne si day feebar lool ñu jàpp ne daanaka génn na àdduna waaye mën naa dundoon ci jamono diir bu yàgg lool loolu itam bu ko nit ki di bàyyi xel bokk na ci li ko mën a dimbale ba man di jëfe ndigale borom bi tabaraka wa taala am na jëmu joo xam ne xëy na ba wàcc liñ ko fay ci bis ba loolu la yàlla dogalee loolu mooy liñ ko waajalee loolu lu bëree bëri day am ci jamono bu nekk nit ki itam war di ko bàyyi xel bu baax a baax ndax ki nga xam ne si xëy na dara jotu ko mu xëy mën a dugg ci dëkk bi di liggéey ba yàlla dogal ma am dara loolee ma am ca guddi ga ca la suñu borom tabaraka wa taala andi ab dogalam ba loola bi ñu la amee ci poosam lañ ko fayoon ci bis ba loolu lañ ci fekk loolu moo nekk aw wàccaayam mu ne wakam min fata yamsi wa yusbihu laahiyan waxan nusijid akfaanuhu wa huwa laa yadri mu ne bëri waa na nga gis koo xam ne mi ngi xëy ak a gont waaye ab dundum lépp mu di ko jeexal ci loo xam ne ay caaxaan la wala ay mbir yoo xam ne lu amuluñ njëriñ la ci diggante ak boromam te fekk moom yëgul ne mbalaan ma nga xam ne si moo war a nekk tàngaayam mètre yi ñu ci waroon a dagg ngir agsi ci mètre yi ñu ko war a dagal loola daanaka agsi nañ ci te loolu nit ki mi ngi dund te xamul naka la demee foofu mu ne wakam min saakinin inda sabahi bi xasrihi wa inda al masa qad kaana min saakinin xabri bari waa ne koo xam ne si mi ngi ci biir këram di dund ci anam koo xam ne jàpp ne dara jotu ko jàpp ne dana fi dund diir bu yàgg te fekk moom nekk bis boobay muy jàpp loolu bis la boo xam ne moom ma nga war a fanaani ca biir xabroom ndekam demee na noonu nag moo tax mu teg ci fakun muxlisan wa amalil xayra daiman laallaka tuxda bil musabat wala ajri mu ne jamono bu nekk na ngay taqoo ak di seelal say jëf ak di ko rafetal ak di ko jéem a dëppale ak njàngal bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ëllëgee nga mën caa amee li nga xam ne moo di payug borom bi tabaraka wa taala wa daawim ala taqwa al ilahi fa innaha amaanun min al ahwali fi mawqif al xasri mu ne na nga taqoo ak ragal borom bi tabaraka wa taala ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo la mën a musal ëllëg ci tiitaanga yi nga xam ne mooy am ca bis ba nga xam ne fa la ñuy war a daje li wax ne al muminu yatazawat wal kaafiru yatamatta maanaam ab jullit ab dundam lépp daf ko war def yóbbal boo xam ne daf koy waajalee ëllëgam waaye itam ab kaafir mooy ki nga xam ne gën boromam kooku mooy jël addunaam yëpp def ko mu nekk loo xam ne bànneex àdduna rek ci la koy bëgg jeexal kon ñu fàttali rek ci bàyyi xel suñu mbokk yi nga xam ne si yàlla dafa dogal ñu tawat te nekk ci amaana barab yi fajukaay yi ñu di leen bàyyi xel waxtu julli bu jotatee ñu di leen ko fàttali ndax julli wàccu leen donte feebaru lu métti métti ñu yëg ne julli gi wàccu leen maanaam saa yoo julli jógee naka nekk teew fa war nañ leen ko fàttali kenn ku nekk ci ñoom jullee ak mën a jullee ndax mën na nekk am solo loo xam ne ñu mat a bàyyi xel la ña ci mën a taxaw julli ñu taxaw julli ña ci wut ñu toogee xam na ña ci wut ba tëdd si julli sax lañ ma ñooñu na leen ko waxee loolu dañu fàttali woon nekk in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa muhammadin wa aalihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama alhamdulillahi almunhimi almunfarid bil ijaad almumidil alal iman bi imanihim ay imdaad wa faram minhu ni'aman la taqsur wa la taqtaru taxta ahdaad
غايات معضلات الفوز بالخلود في الجنان والنزل بغير وجه معبود العباد وصلى وسلم على خير مناد لعازي سعادات نادى سيدنا محمد الذي يزر من لبى دعوته ويبور من خالفه عناد وعلى آله وصحبه المودحين لتاريخ لمن جاء بعض من أهل التوفيق أما بعد فيا عباد الله أجيبوا داعي الله نصيحا بتوبة إلى الله توبة نصوحا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين واصبروا على إقامة فرجه التي فرض عليكم دعاكم بها إلى حضرته ليعلمكم الله من تديها فإن في تديها تحررا لهلاك مديها فمن قام بها على سنة رسوله الكريم أجاله من عذاب النار الجحيم وأعلى رضوانه في جنة النعيم والرضوان من الله أكبر ظالم والفوز العظيم ولا زيام زلفة على وأكبرها من أقواتها وأجل لنا مقامات في العبادات ومقام الرعز في الحديثات فالله الخلوم على نذر ربي وطهروا لها الشعب والأجساد تفوز بالقبول والقرب إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر وفي الحديث بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواه البخاري ومسلم يغفر الله ولكم ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وقدمه وأمته وسلم. الحمد لله المحمود في أرضه وسماء المذكور فيما بالجم من نهمائه وصلى وسلم على خير مبعوث نصر الحق وتي الباطل سيدنا محمد وابل الخير العاجل وعلى آله وصحبه الذين سيروا في الشر عاجل الذين بذلوا في الدين حقه بلا متل ماتل. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فاعلموا يا عباد الله أن خير مصروف ربه ورداه توحيده إدامة شكره والشنائه والصيانة ودائه وإقامة الشرائع في أوقاته المحلومات وهيئات محمودات على سنة شرعها المردية في كل بورة وكل حشية. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وإياكم مبارزة الواحد القهار بالنسيان باقتحام المناهي وباستخفاف بأوامر في الأوان أبي مقابلة بعضكم بعض بظلم الطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وفي الحديث لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم. وفقنا الله إياكم لطاعته وأتم تقصيرنا بعفوه وحلمه وبقبول حسن تقبل منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه آمين. يغفر الله ولكم ولجميع المسلمين آمين. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.